asalaamaaleykum assistant bi fi teew yëpp tey ci RTS ginnaaw bu ñu sante yàlla julliwaat ci yoon tàmbu tedd bi ñu ngi amaat mbégte di gërëm Souley ak Sargan Tabaski Faa moo dëkk xaali Faa moo dëkk yàlla na ko yàlla mooy jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah. mon ami mon frère. jërëjëf Iba Kane maa ngi lay nuyu bu baax di am mbégte ak contentement bu mag gars yi nag ñu ñuy signalé dañu xamal ni heure bi temps bi xoj nañu te li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin vraiment kon tey am nañu mbégte bu rëy nag waaw di nuyu bu baax ki nga xamante ni mooy Makan Mbengue le fils de Gaston Khalid Mbengue am nañu mbégte tey ndax tey liñ fi gis ci ay champion tey xel dafa dal ci bisu le 23 février xel dafa dal ci le 4 avril incha allah xel dafa dal ci le 27 juillet ay bés la yoo xamante ni bés yu yokk lamb la waaye amul benn bu ci wàññi lamb kon Makan Mbengue mon ami mon frère ñu ngi lay félicité et puis di la ñaanal jàmm di la ñaanal aussi suñu borom defal la ndam ci bés yi nga dégmal yëpp ci kattanam ak baaxam Abdoulaye jërëjëf mais mënumaa bañ a nuyu Catalina di nuyu Père Mbaye Fall di nuyu Kandji mon frère de valeur Serigne Mbaye jërëjëf waaw ñu ngi bëgg vraiment tey bëgg nañu Prince le grand champion doomu Pikine bi ñu ngi koy nuyu bu baax doomu ginnaaw la. jërëjëf kooku mooy Baye Balla jërëjëf Ada Fass ziar naa la. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba. yëkkatil micro bi gars yi bu dégg la dañuy soxla tey li ngay wax. Lak nii naa la waa Sénégal lañ lay seetaan RTS en direct sur la RTS 1 et 2. dañoo soree kañ. Bogaane. ko ñaan yàlla ko yàlla dafa jàmm fi yàlla bàyyi ko si di nuyu sama mbokku mbëri yëpp di nuyu sama rakk sama xarit di nuyu Jackson di sama doom di nuyu Njaalo bi waaw bébé guy gi ko ñaan yàlla ko yàlla dafa jàmm ne ko ndam lu rëy di nuyu am na beneen boobu dogoon ci ginnaaw fee moom dem na loolu ñu koy ñaanal ndam bu baax a baax ko yàlla taxaw di nuyu suñu grand Makan nekk nit koo xam ne nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan di ko ñaanal yàlla bés bi ñu ciy séntu yëpp yàlla ko ci yàlla defal di ko wax ne kat nous sommes plus peur avec lui yàlla ko yàlla defal jàmm yàlla ko yàlla taxaw ci lépp wallahi nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan waaye ki ci yàlla di nuyu tamit sponsor bi avant tout dañ koy nuyu parce que bu doon sponsor tey duñ jot ñu ngi ñaanal sponsor bi nuyu tamit waa King Café di nuyu Catalina di ko ñaanal yàlla ko yàlla defal jàmm yàlla yokk ko moom tamit yàlla yóbbu ko ci kanam ak kanam ak kanam exhibit moom mention spéciale tamit waaw yàlla na yàlla taxaw di nuyu ñi ma àndal sama boy yi nga xam ne ñoom la àndal di nuyu sama papa Ali di nuyu grand livre Dia ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla defal jàmm mu nekk nit bu baax nekk suñu grand nekk biir Guédiawaye waaw ñu ngi koy jël mbir mi di ko dénkaat grand livre Dia di ko wax na bés yi am Guédiawaye di suñu bés kese muy Jackson di Balla Gaye 2 yeneen booy yi nekk Guédiawaye yëpp dinañ bés bu teg ko sa loxo parce que yow la ñu am mu neex la mu naqare la yàlla na yàlla fay yàlla taxaw la ci lépp gis nañ sama booy yëpp ñu ma àndal yëpp grand pape ñi nga mu ngi fi famille ñi ngi yëpp yëpp kuy géwél batterie yëpp ñëpp ñu ngi ziar mais la gisuma mu nuyu sa adversaire lan la maa ngi ñëw ci moom yaa ngi ñëw si moom bul yàqamti waaw di nuyu ñëpp bàyyiwu ñëpp kenn sama gars yi ma àndal sama petit frère yi ñoom Orca yeneen booy yi nga xamante ni ñoo ngi fi ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm di nuyu sama adversaire Ada Fass borom Dakar ñu koy ñaanal jàmm nangul nga ni moom Dakar moom lañ wax de dégg ñu naan Ada Fass waaw borom Dakar mais est-ce que xam ne booy bi kiif na la booy bi kiif na musiba am de Ada dégg nga grand bi nee na xiif na sa musiba daa yem ba pare bu ko si kër mu tëgg yëkkatil micro bi yem laa la wax bu ko si kër mu tëgg la da ngaa bëgg génn si affaire soo ay waxuma la làmb de mu ngi soo bëre ak mbër wala ki Seydina jàmbaar na du xalaat xalaat ay taar ak ndam lañ xam te ne jëm ci ëpp waa ji dafa koy jëli balaa
force bu doon 100 personnes dañ koy jël si moom dama koy daal jël bu dafa la dama benn bref maa ko wax dana koy def kii mosaguma gis mbër bu ko daan jël bu maa koy daan Côte d'Ivoire am na lu may xaw a mu xaw a demee benn waaw fii garaawul quoi dama koy may loolu mais la kat damay dox si kawam ñoo ko jàmbaar si biir jàmbaar yi man santel ma jàpp ko waaw ay nag dégg lu la koy wax ñu ne la duma mais da lay daan ndànk la lay daan tàng na de il faut nga xelal dañ ko jox avance bu bare avance bu dul lañ ko jox waaw avance loolu la ci am ah loolu la ci am xewuñu ko nag waaw dama dox leer laa la wax mënoo maa feeb wax da ëppoo ma doole waaw ma doole quoi waaw lii du doole sa waay damaa wóob damaa dëgg xale bu waaw lii moo koy doole man laay def ci dëgg la ko gën boo magee ay 15 ans fa lay jaar ba doole nee nag dama aviance bu jàppante bu ne ku suñ daje waaw bu raw dëgg man may entraîné nag ab jàmbaar laa ko tuddee di laa ko comme ñaa ngi dañu leen ab jàmbaar laay entraîné chaque jour ab jàmbaar Abdou Jàmbaar ba ñaari malaaka la sama diggante moom wax bi lu bëri jëf la quoi Serigne Sall Sall fa ñu gëna waa BC waa Fouta waa Mbacké waa Casamance quoi ñëpp combat bi combat jàmbaar maa yëngu te yaa xam ci moom daa ma war a jël tàppatu ma ko donc bëri na xam ne ko mën a ay bes dox mogali laa la wax mogali moo kese de gëm na moom ba tey lay wàcce kii daal kii day réciter leçon fi mu ne daal man bu nga imposé wu man la kat bu nga imposé wu waaw bàyyi laa imposé naa imposé ndax si kaw waaw Seydina Mohamed waaw yàlla rek mu tiim bàyyi laa bu ma dox boo dox ci nga bàyyi làmb si kaw waaw direct laay def mais dox ci kaw est-ce que xam nga lu dul mën a fekk waaye déggoo ko naan man si yaa ngi neexal waaye lu nekk sama xol laay wax nii ajuma téye saa yi tëj sax Dakar mooy suñu membre te instant dafa ñëw nekk suñu biir xamul sa instant lu fi nii fii la fii mooy Dakar fu mu taxaw nii taxaw na ko yee la xale si waaw dinaa wax leen rek ma dama koy dal ba toog si kaw góor bu raw dëgër la góor bu dëgër la waa raw dëgër Ada Fass da ngaa yem benn place tak gerte gi deux par an si seen jaaxaloo fa waaye dinaa def dóor bëgg a tëj vraiment du comprendre sax li ma wax dafa baax ah waaw baax na nee na loolu waaw man tak naa leen ñu fekk France yor ko wax ko si ber ma ale maa ngay nuyu bu baax jëkkal beer ay fayam wuy ma fayam la ay fayam da ko xam kii dafa am ay dafa am plusieurs fayam moo tax ñu taxaw lu bëri mais bii day bëri force day raam bëri day raam wuy ma léegi xam nga mooy coow li ah maa ngi sant dañ doxal fii dafa seet nit dañoo war a ñibbi ñëpp xam nga la damay lam wuy ma maa ngi sant Abakra maa ngi sant waa Casamance bu baax a baax xale doo ma woon Abakra yow ji mooy lan képp koo xamante ne Chérif yaa ngi dégg di séeréer ci sama côté ñu ngi woo ñëpp ci combat yaa ngi dégg waalo bàyyiwoo ñu kenn waalo ñu ngi jël lépp di ko teg ci ñoom Papa Ali ñu ngi woo waalo yëpp mbadi ko naan kam mooy lan ba daawoo daal ñu ñëw ko Abakra bal ko def ñu ko ñu ko ñu combat alba daawoo daal Casamance Chérif ko bay ñu kenn joo daal Bamba raw bal jënd la bal jënd
Touba ñu ngi lay ziar bu baax a baax ah dina bëgg dina yàlla defal jàmm kontaan nañ trop vraiment merci beaucoup. maa ngi sant ñëpp Apa main ni?